أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki julli yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sayyiduna Muhammad julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam tabarakallahu ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu vidéo bi nga xamante ne Xalaat TV dugal na ko di ci faram-fàccee li xew ci mbiru góor jigéen ñi ak kilifa yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi bëgg a jàppale ak ngóor jigéen pour mu sax ci réew mi dagan fi yaatu fi am fi xaq ak yelleef kilifa yi ci bokk ñu ci bari tudd na leen ba tudd na ci sax ay kilifa yi diine yu nga xamante ni ñu ngi ci mbooloo moomu tabarakallahu di jàppale ak ngóor jigéen pour mu sax ci réew mi mu mel ni su fekkente ne tudd nañ ci ay kilifa yi diine wala kilifa yoo xam ne ñu ngi bokk ci këru diine yi ñu xam loolu day wane ne seytaane mu ngi bëgg a am doole ci réew mi loolu mu ngi wane ne seytaane taxaw na pour yàq liggéeyu mag ñi te nag am na loo xam ne yàlla duñu ko fajal ñooy am taxawaay yàlla jàppalenu inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim mu mel ni dégg ngeen fi fan yi Ahmed Khalifa Niass moom ak Aïssatou Diop Fall xawma lu leen ko defloo lépp da ngeen ko seetaan ci vidéo bi benn émission boo xam ne dafa mel ni seen bëgg-bëgg surtout TFM foofu nga xamante ni fa la émission ba amee woon dafa mel ni ñoom ñëpp dañu bokk ci lobby góor jigéen ñi nga xamante ni lekk nañu xaalisu góor jigéen ñi ba nga xamante ni tey jii li ñu bëgg mooy défendre leen ba ñu am fi xaq ak yelleef ba tax na bu vidéo bi dee jeex da ngeen yëg ne moom Aïssatou Diop Fall moomu dafa mel ni li mu bëggoon mooy Ahmed Khalifa Niass ñëw dal ci kaw mbooloo moomu nga xam ne mooy sàmm jikko yi di ko aar di défendre liggéeyu mag ñi di défendre diine ji tabarakallahu dellu ca liggéeyu yonent bi fa mu waxee ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaq dégg nga loolu moo doon seen jubluwaay mooy émission bi réussir ba nga xamante ni ñooñu kenn dootu leen déglooti ci réew mi moom Ahmed Khalifa Niass nag dafa bokk ci borom xam-xam yooyu nga xamante ni ñoom la ñu tuddee ulama ussu mooy borom xam-xam yu bon yi nga xamante ni daañu feeñ mujjug jamono te borom bi subhanahu wa ta'ala joxe ci benn exemple ci Balaam mi nga xamante ni yàlla da ko joxoon xam-xam bu am solo te moo di ismullahi al-azam jox ko ak njub bëgg àdduna tax mu summeeku ca loola tabarakallahu topp àdduna noonu yonent yàlla Muusa tabarakallahu noonu la Ahmed Khalifa Niass def te mooy ànd ak góor jigéen ñi ngir bëgg àdduna ba tax mu noonu mbooloo mii nga xamante ni dara taxu leen a jóg lu dul défendre l'islam dara taxu leen a jóg lu dul défendre jikko yi tabarakallahu lépp lu yàlla bañ tabarakallahu ñu fexe ba du am ci réew mi rawatina lu bone ni ak ngóor jigéen mu taxaw contre leen di leen saboté di leen yejji di wax ne li ñu def alquran àndu ca suñ boroom wax ne boroom xam-xam yu mel noonu nga xam ne yàlla jox na leen ak njub gu mel ni xam-xam mu dig leer bëgg àdduna tax ñu summeeku ca xam-xam booba tabarakallahu léegi di duural yàlla di ko fenal di ko sosal di waxal yàlla lu mu waxul moom la borom bi di melal ci Balaam ne moom day Balaam
watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbacahu alcheytaanu fa kaana min algaawin walaw shi'naa la rafacnaahu biha walakinahu axlada ila al ardi wattabaca hawaahu fa mathaluhu ka mathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath dalika mathalu alqawmi alladina kadabuu bi ayatina faqsus alqasasa laallahum yatafakkaruun. mu mel ni kon sama baayay diw sama ndeyay diw ne doomu soxna nga, nit mën naa am cër boobu ba pare nag summeeku ca doomu soxna googu ba mel ni ab saay-saay ko jur. nit itam dana am xam-xam jàng ba ne ar yàlla won ko ak njub bëgg àdduna tax mu summeeku ci njub googu bëgg na bon ab xaj, ndax borom bi nee na mathaluhu ka mathalil kalbi, waaw fa mathaluhu ka mathalil kalbi in taxmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. xam nga dafa amoon ko taxaw ne man shérif laa ci baay, shérif laa ci ndey. tabarakallahu fekk booba mu ngi ci mbon ba tee damsaanu sàngara di ko naan. benn doomu soxna bu xàmmee te jub te baax ne ko in iftaxarta bi abain dawi nathabin faqad sadaqta walakin bisa ma waladu. waaw boo puukare woo ay baay yu baax ak ndey yu baax wax nga dëgg, mën nga faa bokk, wante nag day ñoom baax nen wante li ñu jur baaxul. ndax ku ne xam na ne ndox cosaanam lu sell la, wante nag bu soppalikoo dim saw doon sobe. bu fekkonte ne fa mag ña tegoon seen tànk yaa ngi fa teg sa tànk kon ndox nga ne ñoom, waaye ba nga ca teggee sa tànk nag topp àdduna ànd ak góor jigéen ñi, dégg nga def faas doomu daara yi nga xamante ni ñooy xeexal lislaam di dàq ci réew mi lu bon, nga leen di jàppale, booba nga mel ni saw ci sobe. moo tax yàlla misaal ñooñu ci xaj. moo tax boo demee ci zajrul qulub Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ne boo bëggee àdduna nee na boo dee doomu soxna wala ngay borom diine boo sàgganul àdduna summeeku loola ci sa diine jooju ak ci sa doomu soxna googu, su ko defee nga mujj sànni fële say masala. léegi xaalis ak daraja tax dootoo defati li yàlla digle, dootoo ko toppati, nga daal di topp sa bakkan. mu ne ala daaru dunya daaru nawka wa jifatun yujaadibuha faxdar bi tilka kalibu. mu mel ni moom dafay wuyoo toujours ci ne fu baax la bokk, te jàng na moo raw ci réew mi, ndax ñi mu bokkal jamono kenn rawu ko ci. wante alquran dafa wax ne fa xalafa min baadihim xalfun warithu lkitaaba yaxuduuna arada hada al adna. ñun nangu nanu mu raw fi, waaye gannaaw bi mu fi rawee ba noppi itam dafa teg fële alwaam, dégg nga, jënde ko poñetum àdduna. moo tax ñu koy jiiñ franc-maçon, di ko jiiñ ne itam ci lobby góor jigéen ñi la bokk. moo tax mu leen di défendre, maanaam ci ñi lekk seen xaalis ci la bokk. moo tax suñu député yii xam ngeen ne war nañu seen peuple, war nañu ñi leen wooteel, te ñoom ñëpp ay doomi jullit lañu. ñoom ñëpp ay doomi jullit lañu tabarakallahu. te wax dëgg yàlla koo ci topp ci lislaam da ngay foog ne moo la gën a baax. te tey lekk nañu xaalisu góor jigéen ñi di leen défendre foofu ci assemblée pour loi bi bañ a maanaam bonal ak ngóor jigéen ci réew mi. ñoom ñu taxaw temm pour daganal ko. moo tax keroog ba ñu wootee ñu bari ci ñoom ñëwuñu. lu tax ñëwuñu? parce que dañoo lekk xaalisu góor jigéen ñi tabarakallahu. kon am na loo xam ne pour mu sax ci réew mi ñi yor nguur gi rek ñoo ko fi mën a saxal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sinfaani min ummati, waaw ñaari xeeta ngi nii
ci sama xeet bu ñu baaxee xeet wi baax, bu ñu bonee xeet wi bon. ñu ne ko ñan la mu ne ñi nga xamante ni ñoo yor pouvoir bi te député yi ci la ñu bokk, ndax loi bu ñuy doxal ci réew mi ñoom ñoo koy voté. ak ñan ak borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi nag wax dëgg yàlla sëriñ si day wax dëgg yàlla jël nañu seen matuwaay, kenn ku ci nekk muy sëñ Muntaga di sëriñ Mbay Si Mansour, di waa Medina Baye, di waa Lewna Ñaseen, tabaarakallahu di këru diine yëpp, kenn ku nekk ci ñoom jël na responsabilité am ne nañ fi jële ak ngóor jigéen, nanu ko bonal, nanu ko def bakkaar boo xam ne ku ko toggoo fii ci réew mi daañu la teg daan yu rëy. tabaarakallahu donte moom Ahmed Khalifa Niass tuumaal na kilifa yi, tabaarakallahu ne ànduñu ci, ne itam yàlla bonalul ak góor jigéen ci alquran, loolu lépp ay fen la, ay kàcc la. ndax ku ne xam na ne dëkk boobu di Sadum fële ca Jordanie ba ko yàlla alagee alkande goo xam ne musu ko alag aw xeet ci xeet yi jiitu, te mooy yëkkati dëkk ba mu tolloog asamaan ba ñuy dégg sabu seq ya ak ganaar ya ak ŋaaxi mbaam ya, mu juutal leen dégg nga taw ci seen kaw ay xeer ba dëkk ba yépp jeex. tabaarakallahu dëkk baa nga fa kenn ñemeetu fa dëkk, mu di àll boo xamante ni àll bu gent la, kenn ñemeetu fa dëkk, kenn ñeme fa taxawal kër. lu tax? ndax jàpp nañ ne ku fa tabax kër sax alku. kon nag bu taxawee ne moom alquran waxu ci, waxul dëgg. borom xam-xam la boo xam ne dafa bokk ci ulama usu, dafa jënde ak doomu soxnaam, jënde xam-xam, jënde leeru xam-xam poñatum àdduna. kon nag tabaarakallahu kooku jarul déglu, ndax ku ñu bërgal la ci réew mi. waaw ku ñu bërgal la ci réew mi, safatul xorom safatul kaani. kon nag tabaarakallahu ñu ànd déglu vidéo bi, ndax faram fàcce neen ci lu am solo. tabaarakallahu ñuy ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ci combat bi di sëriñ Ababacar Mbuub, tabaarakallahu ak Cheikh Alioune Diagne, Cheikh Omar Diagne, tabaarakallahu ak ñi mel ni ñoom, ñi nga xamante ni guddeeg bëccëg ñu ngi wax di leeralal nit ñi, di leen wan ne lii ak mbon la goo xam ne bu lawee ci réew mi rek musibaw yàlla wàcc ci suñu kaw, mbugalu yàlla wàcc ci suñu kaw, wal iyaazu billah. mu jëpp sa mu réer gàcce la. suñu mag ñi liggéey nanu lislaam bi ba mu baax teg ko ci suñu loxo, kon nag nanu taxaw ba buñ koy bàyyee suñuy doom itam ñu bàyyee leen lislaam bu wér bu baax. seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane. ñoom ñooñu sos lii gis nañ leen ñu génneel ay documents, ay pétitions, ay dossiers, ay courrier wax ne xalif généraux yi nekk si réew mi yëpp ñii dañoo signé pétition ba ànd ci lii ñu bëgg a def, ba pare def ay courrier. yow nag nga am position contraire, nga yëkkati sa kàddu ñaawlu ñoom seen doxalin na ngi ni mel. yooyu yëpp nag papa dama ko defe ñaale pour nag nga expliquer Sénégalais yi yow ban gis-gis nga am ci mbir mi nga xam ne fi mu nii xaw na doy waar tuuti. waaw soxna si ñun ba ñuy jàng rhétorique. ñun ñoo jàngaloon ni nit ki ne bu la laajee tontu li mu ngi ci biir laajam gi. yow xam nga da nga ne ñooñu dañ leen tuddee ñoom seen. waaw ñoom seen. waxi ñoom seen nu mu koy def. ànd sàmm da nga ne ñoom seen. da nga ne ñoom seen rek. kon nga bàyyi leen ci ñoom seen rek. dégg waaye du tere danaa la wax rek. ñetti yëf yi. benn alxuraan. bu dul indi li ci kii wax li ci bible wax. muy indi histoire Sodome et Gomorrhe lu dul loolu alxuraan waxu ci leneen. néewul baax na néewul bon na néewul ko déedéet. kon Ahmed Khalifa Niass dafa bokk ci ñi nga xamante nii ñun duñ la xamul dara déedéet ku xam lu yàlla wax la ku jàng la mais dafa bokk ci borom yi xam-xam yi nga xamante nii ngir mbiri àdduna loo xam ne fii la yem mu ci sosal yàlla yonentam bu tedd bi ak ay mag yu baax ñoo xam ne seen xam-xam utiliser wuñ ko ngir njariñu jaam yi mais dañ koy jëfandikoo ngir réeral ñoo xamante ni amaana seen